ak rafetal seen jikko fonk seenu njàng. Fall TV international suñ borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawféex. ومن ها بokk na ci ne annahu nako ibn modi rawa netlina abu hurayra radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qala waxoon na ne ya aba hurayra atu ndax dama nopp ak uriyaka noon la adduna aduna fa qultu ma ne ko ndax waaw ya rasulullahi yonent yàlla bi fa axasa mu jàpp bi di ci sama loxo wa talaxa te mu bay te mu dem xataa waqafa ba mu taxaw bi am nag xalaa meesu dalatin ci santaare fii haa boobu nekk na ci ruusu ay bopp minal aadama yi na ci doomi aadama yi muuqaatu ni luñu sànni wa baqaa yaa xibaabin ak desit ay yax naxirat ni aji funux waxat tama saqatte tasaaroo nañu wa talla wasat te ñu réexoo bi najaasatil aadama yi na ci sobes doomi aadama yi fa qaala mu ne ma yaa aba xurayra haasihi lii ruusu naasi mooy bopp nit ñi allati yi nga xam ne taraaxa dina leen gis kaanat nekkoon nañu misla ruusikum di kem seeni bopp mun koy atan di aji feese ñoom xis ci xir wal ijtihaadi ak farlu xalaa jom fi dunya ci dajale àdduna wa kaanoo nekkoon nañu yàlla di yaakaar min tool axmaari ci yàggug ay dund ay guddi fan maanaam yaakaar ci guddug fan maa li nga xam ne taw yooyu da ngeen ko yaakaar wa kaanoo te nekkoon nañu yee jiddoona di farlu ci jam ximaali ci dajale alal wa ximaara ci dunya ak dundal àdduna kamaata jiddoona di ngeen di farloo ci jam ximaali ci dajale alal wa ximaara ci dunya ak dundal àdduna te yow ma tey jii ndax yi des mooy funox la xiwaamuhum seen yàq wata la wasat réexuna aji saaduhum seen yaram kamaatala ni nga gisee net li moomu dane Abu Hurayra moo wax ne yonente bi moo ma ne ndax bëgg nga woon la misaalum àdduna ne ma ne ko waaw yonente bi yàlla wi bu jàpp ci sama loxo dama mën ba ci sëndu ci santaare ba gis fa ay bopp doomi aadama ak yu bokk ci ay yax yu funox ña nga daggatoo takk sobes doomi aadama yi nee na mooy Abu Hurayra ñi nga gis ni ñu sotti ko nii doy ci ay bopp kese ak yaxi kese yu funox yu taq yu salte ñoom day li ngeen bëgg àdduna ñoom ñi di ci farloo ko xir ak yéen ci am xeeb ko te yaakaar dund bu yàgg ñoom ñu mel melan yéen a yem képp waaye gis nga ñoom tey ji ni ñu mujjee tey jii seen wax yaa ngi funox seen yaram yaa ngi soppi ko taq sobe te wa haadihi xiraqu yi lay sagar kaanat nekkoon siyaabahum si di seeni yére ya allati yi nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatazayyanoo di waajoo bihaa ci ñoom inda tajammuli fa waaj ka rafet mooy waaj waxtu daxwati ci waxtu woote ga wa tasawudi ak waaj ga fal yow ma tey jii qad alqathaa sànni na leen arriixu ngelaw la fi najaasaat ci sobe mu ne ko gis nga sabar yi ngay séen ñu sànni ko ci sën bi sànni ko ci mbalit bi nit ñi ko daan sol di ko waaje di ko dañuy xew di ko rafetoo gis nga tey ji soppi ko ne sabar ñu sànni ko ca sobe sa wa haadihi lii dawaa buhum mooy seeni daaba allati yi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yafoofoona di wër xale xaaj seen kaw taqtaaral ardi wàlli suuf si wa haadihi najaasaat si lay sobe kaanat nekkoon na atxiyatahum di seeni ñam alladifata yi aji neex allati yi nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaxtaaluuna di fexe li taxsiliha seenug amal wa yanhabuhaa te koy giir baxduhum lenn ci ñoom min baxdin ci lenn xat alxaw sànni nañu bihaa ci ñoom xabiixatan di nuyu aji bon metti na te aji xesaw laa yaqdiru bu attan ahadun kenn xalaa xurbihaa ci seenu jóge min shiddati natnihaa ngir tarug seenu teeñaay ngir tarug seen xesawaay fa haasihi jumlatu axwaali dunia mooy mboole mbiri adduna kamaata seba ni nga seeree wataaxam ni nga gisee
nee na mu ne war ba tey boo seetloo lañ daan sol la ñu rafet rafet ñu koy waaje mi ngi nii xar ñu sànni ko ci sëm bi muy tax sobe boo xoolee lañ daan war bi ay daaba itam gis nga daaba ya medd na ñu dem sànni ko fële muy loo xam ne kenn du ko bëgg a jege te ca ñu daan war di wër fële ci àdduna bi gis nga ñam yu neex yi doon lekk moo soppi ko xayta yu façon yi ñu sànni ko fële nga xam ne kenn bëggatu ko jege waaw mu ne ko nag gis nga kon mbiru at nu noonu rek la demee loo ci seen mbiru dara rek fekk na du dara tukki ya sirim ba far dem faatu yàlla